c'est les colocs. yéen booy ñu leen di diri ngeen naan non sama ndong li tegal ma ko fii fee la war a dal wa euro ak dollar du moromu CFA. CFA la li ñuy jaay sur le plan international ay téeméeri millions jëm juróom fukki millions ñeenti téeméeri millions ci benn œuvre d'art rek. loolu fu mu am ñu war ko toppatoo. noppi ah waaye nag tey rek lañ la abal suñu néeg. mais bëre bi nag. parce que Gonzales daa am dil bu ñu teg. yow mënoo fee ñëw chaque jour. mais yow tey rek lañ la abal. c'est le sang qui coule. dans les veines. tonni dañoo xoos soo ba léegi lekkul. kër boo xam ne kenn amul seetlu. xool rek. baaxul quoi. li mu def suñu gémmi sax amuñu. Kimbing Tang Kamara la ko yettaloon moo ko yettaloon Kimbing Tang Kamara woonu sa maam ba mu ñëw mu jox ko. kuy doon ma samba ñu naan ayanga de Aatu feeñ na Aatu ma réeroon moo feeñ te bagu Gàmbi ba ñëw fii. kuy aatu bi doon. waaw yow sama jëkkër n'est-ce pas. sëriñ ma maye la ndox. C'est les colocs. C'est une série chez les colocs, vendredi, sur la Sen TV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision. Votre vision devient une réalité.